li ci yéenekaay yi ak Abdoulaye Bob. yegg si nañ ci ñu fas yéene leen jukkil li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi fas yéene ko dooreek Walf Quotidien mi xëy dalal Amadou Ly doonoon ganuk grand format ci Walf TV waxtaan gu yaatu la seq ak Moustapha Diop ak Pierre-Edouard Faye ci googule émission Akile mi nga xamante ne siiw na lool ndax digganteem ak Senelec ba tax nañu duppee ko Amadou Ly Akile wax na ci tolluwaay réew mi ne saay bu jiitee réew mu Sénégal ëllëg bëgg na ci béy waaram ci wàllu itamit suqaliku développement gu ñoŋ xam le ne itamit développement munta am te laluwul ci xam-xam ba tax na xam-xam googe sàkku na ko ci ndaw ñi sàkku na ko ci askan wi moom Amadou Ly ay kàddoom ci Walf Quotidien keneen ku ñu gis xalimaam ci biir yéenekaay bi di maître Cheikh Niass PDG bu groupe Walfadjri ne ci weeru février gi ñu jëm dina génne ab livre goo xamante ne da koy duppee la mafia d'État enquête gu yaatu la jëm ci wàllu aide à la presse na muy demee na mu waroon a demee te demeewu ni maître Cheikh Niass wax na ko jot na waxtaan ak Amadou Ba mi ko dig ne saay bu faloo ci bopp réew mi ëllëg dina soppi lu bëree bëri di ay diggeem moom Amadou Ba mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien yéenekaay bi di Direct News xëy waxtaan ak geneen candidat Boubacar Camara ne dellusiwaatam ñibseem ci réew mi lenn rek moo ko sabab mbokk na ci ngir tabax Sénégal ne bëgg na daal Sénégal goo xamante ne gu mucc ayib Sénégal goo xamante ne dañ fi sàmm jàmm ji fi ne saay bu faloo dina ci béy waaram tabax Sénégal nag bokk na ci di ko yëkkati moom Boubacar Camara ay kàddoom ci Direct News yéenekaay bi di Source A ne jiite réew muy ëllëg dondu soxal Anta Babacar Ngom candidate la ma ngay dagaan baatu askan wi ma nga woon ca diwaanu Podor waaye foofee daj na fa lu métti joxoña sax baaraamu tuuma waa gendarmerie na ñoo ko jóor ay gaz lacrymogène ba ñenn ci ay jegeñaalem jëlee ci ay gaañu yu métti doon lu métti Anta Babacar Ngom ay kàddoom ci Source A yéenekaay bi di le mandat ne candidate geneen di Aminata Touré wax na ci tolluwaay réew mi xam ne daal bëgg na saay bu faloo ëllëg askanu Sénégal seen kóolute dundaat seen digganteep yoon maanaam ñu amaat confiance ci justice u Sénégal Aminata Touré yemu ca lu aju ci dossier Ousmane Sonko ma ngi cay bàyyiloo xel magistrat yi ngelawaay atte leen dëgg ci bile dossier yéenekaay bi di le mandat ne ëllëg incha allah la verdict bi fas yéene jib ñeel la yoon di dogal ci mbiru Ousmane Sonko ndax turam dina fësaat ci liste électorale yem déet laaj la gu samp la ëllëg dañ ci gindeeku yéenekaay bi di enquête xëy duñu ko enquêtal procès googeek na mu demee yéenekaay bi ne ñaari camp yi jàkkaarloo nañu tribunal moo xam avocat yi féeteek Ousmane Sonko ak avocat nguur gi bokk na ci yéenekaay bi ñu xam lekk Ousmane Sonko bokkam ci élection présidentielle yi daanaka tàmbali naa tàq suuf ndax ëllëgam ci wàllu politique lépp mu ngi ci loxo juge bi moo ko ŋab ci jamono ji ëllëg dina ci gindi askan wi ca lam cay dogal yéenekaay bi di réew mi quotidien li am ba des mooy Ousmane Sonko mi ñu jëlee turam ci liste électorale yi tax mbiri teere ji fa mbaxana doone benn ay avocat gis ne daal état wayu moom la ñu jëflanteel maanaam état jaay dooleek yeneen ak yeneen ay avocat Ousmane Sonko kenn ci ñoom xam ne tey nguur gi dafa jaay doole Ousmane Sonko xañ ko sañ-sañam ak yelleefam ci mim réew te duñu seetaan mukk ñu koy sànq mu bañ a bokk ci élection présidentielle yu 2024 bu ñu sukkandikoo ci maître Ciré Clédor Ly mi xam ne bi de dogal ak lu mu ci munta am recours mun na ca am maître El Hadji Diouf itamit xam ne Ousmane Sonko na fàttali ne ci jamono ji moo wegutoon yoon ba tax na jafe-jafe yu mu am ci wàllub yoon moo ko teg boppam contumace gañ ko daan sax leeral na carte ya waratul bokk ci élection maître El Hadji Diouf moo ni waxee yéenekaay bi di Le Quotidien génnagul tribunal procès googee dàq nañ ko ba ëllëg ci alxamis gi Sonko moom téyetul mbir yi nam ko téye woon bu njëkk noonu la ko yéenekaay bi xamle ne bu ñu deful ndànk sax prolongation que yeneen recours mun na cee am ba tax na lay atte mbir yi ci daar mun na jafe lool te mbir yi bu yàggee nag turu Ousmane Sonko munatul bokk ci liste électorale yi mu ngi ci yéenekaay bi di Le Quotidien yéenekaay bi di 24 heures xëy waxtaan ak waa Pastef Ousmane Sonko mi ñu ne ma ngay xaar lay tukkee ci dogalu atte ba ëllëg ak jàmm lañ ko fas yéene firi wala boog ñu dëtt ko ci waxin ëllëg lay xam ndax turam dañ ko gisaat ci liste électorale yi audience gaak na mu demee maître Bamba Cissé xam le ne di am ba des mooy Ousmane Sonko mi de kenn warta gàkkal candidature am ci élection présidentielle yi ñu jëm yéenekaay bi di 24 heures wax na ca wax itamit ci mbirum parrainage Mamadou Lamine Diallo gis ne parrainage bi de deal la arnaque la teguwul ci yoon naka nguur gi di doxeele bokk na ci lam ca jublu mooy gàllankoor yenn ci ay candidat ña ca des mu nasaxal leen seen bokk ci le vote doon lu jaaxal Mamadou Lamine Diallo
yéen kaabi di l'info ne démb tàngoon na jër ca tribunal daanaka xët-xët ga bari woon na ci diggante ay avocat nguur gi ak ay avocat Ousmane Sonko kenn ci avocat am di maître Ciré Clédor Ly xamle ne daal yoon la ñu bëgg mu wax ci bile dossier te itamit lépp loo xamante ne Ousmane Sonko mu ngi koy daj ci mim réew kenn tegu ko lu dul nguurug Macky Sall moo salfañi ak yelleefu Ousmane Sonko maître Boubacar Ndiaye di avocat Ousmane Sonko jàpp ne nguur gi sax jaay doole la def jëmee ci Ousmane Sonko maître El Hadji Diouf xamle ne dara amu ca yoon mooy atte ci mim réew ba tax na dossier Ousmane Sonko féete na boor mu ngi ci yéen kaabi di l'info yéen kaabi di yor gi mu ngi dektal radiation génne gañ ko génne ci liste électorale yi taxoon Ousmane Sonko kalaame mbir ya fu mbaxana doon benn fukki fan ak ñeent ci weeru décembre gi ñu ne ay avocat ñoom wax nañ ci ñu ngi xaar dogal gi waaye nag avocat Ousmane Sonko daanaka gësëm nañu démb agent judiciaire de l'État ci googule tribunal yéen kaabi du Sud Quotidien génnagul tribunalu Ndakaaru mu ngi ñuy dektal tribunal googe ëllëg la fas yéene atte la fas yéene tranché ci dossier Ousmane Sonko maire bu Ziguinchor dina xam ëllëg ndax dina bokk ci élection présidentielle yi ñu jéemam déet yéen kaabi di las ne mel na ni dossier Ousmane Sonko ay avocat xam nañu fa muy teeri ji maanaam xam nañu fa muy mujjee bu ñu sukkandikoo ci las ci xëtam yéen kaabi di le verdict news di ñu dektal dossier geneen di maître Moussa Diop mi ñu ne bu deful ndànk mun nañ ko rajee ci baro bi mun nañ ko caa génne gannaaw kaddu tuuma yamu yëkkati teg ko ci ndoddu njiitu réew Macky Sall teg ko ci ndoddu Jean-Claude Mimran ba ci Aly Ngouille Ndiaye yamu tuumal ne seen loxo dafa laale ci ay contrat jama fii ci mim réew ba tax na procureur mun na ko déglu maître Moussa Diop jiite woon fii Dakar dem dikk ci jamono yéen kabi di le public quotidien du ñu xam lekk booy jiine Pape Modou Fall Baye Modou Fall delluwaat na ca kaso yéen kabi ne gannaaw buñ ko may afiya ci weer yàlla ñu weesu defaat na njombe ci diggante bi ba démb ñu atte ko ma nga sous mandat de dépôt delluwaat na fa mu jóge woon di kaso moom Baye Modou Fall di booy jinne deneen ci xibaar ci yéen kabi di Le Soleil mu ngi ñu dektal ndajeb Genève njiitu réew Macky Sall ma nga fa ñu fay waxtaane ak yelleefu doomi aadama njiitu réew Macky Sall wax na ni ci àddina di doxee ak Sénégal ak fu mu ci toll yéen kabi di Turbine mu ngi ñuy dektal njiitu réew mi Macky Sall mi ñu ne yekk na lu mel ni xeme société civile bu Sénégal ne bari na lu yàqu ci réew mi du kenn ku dul société civile waaye nag kàddoom yooyu le nag tontu nañ ko ci saa si Birahim Seck bu Forum Civil xam le ne Sénégal gi ñu ne mal gouvernance ñàkk yoonal a ngi fi bokk na ci yoon gu tëddeewul njaaxaanaay jaay doole bundu xatal ak salfañi ak yelleefu doomi aadama buñ ko doon natt tey Sénégal gii la wulee ñaay mu ngi ci yéen kabi di Turbine yéen kabi di Stade mu ngi ñu dektal Paris ma ñu ne qualifié gagné rek moo fa sës diggante mag Dortmund ngir mu mun a xuusandi ci bile jongante lu ko mooy mun nañ ko humilier maanaam toroxal ko yéen kabi di suñu lamb di ñu dektal jàkkaarloo gi dox ci diggante Zarko ak Diène Kaïré ñaari mbër yi jokkalante nañu kaddu kenn ku ne bàkk na sa morom bokk na ci Zarko xamle ne daal googule combat du ca maye lenn ndax du moromu Diène Kaïré xam ne tamit ne dina fexe ba combat bi du mat fukki minute lépp lu ca am dina fexe ba jëlee ca ndam bu ñu sukkandikoo ci Diène Kaïré suñu lamb xëy dina géewal te arbitre sifflé gul dañ ci dikkat incha allah na mu gën a yaatoo tënk la woon ci xeetu